naqar ñun sénégalais nanu bàyyi waxante lu ñaaw nanu bàyyi sama maam moo ne ma woon ku juragul ba pare bu ree ki jur ba pare waxin la dégg-dégg la laaj ku juragul ba pare bu ree ki jur ba pare ndax tey boo dee jur tey mën ngaa jur lu ne yow nongo munoo noppi yaa kooku di reetaan yaa ngi dégg Maam Waalo dafa am ñoo xam ne dañ koy commentaire lu négatif ma chérie xanaa xamoo ku jéggeegul dex bu bari jaan waroo gestu kenn yàlla mooy sàq te yàlla mooy seet ki ko neex mu def ca moom la ko saf yàlla moo seet Maam Waalo mu def ca moom la ko saf jël ay doomam def ca ñoom la ko saf man lan laa war a defal yàlla ba mu may ma ay doom yoo xam ne danoo toog ci sama wet te màggaguñu xaw ma lu ñuy dooni ëllëg te yàlla nanu doon nit ñu baax kon nanu bàyyi di juger doomu aadama yàlla jubbante rek xale yëpp lëcc waaye seen yaay ku baax la ku mën nitam la Maam Waalo ku mën nawleem la Maam Waalo ku bëgg nawleem la Maam Waalo dimbali na ku ne këram gële la aji maas naan sama kër école la maa nekkoon directrice bi Maam Waalo këram école la woon moo nekkoon directrice bi xale bu ne fréquenté na fa xale bu ne dugg na fa xale bu ne toog na fa xale bu ne xam na ceebu Maam Waalo man musuma xam ceebu Maam Waalo lu mu mel musuma fréquenté Maam Waalo musuma dugg kër Maam Waalo ba toog fa ba fanaan fa waaye dafa fekk ni dañoo xamante ci xamante bu rafet ñu séq jàmm séq salaam te am na ñoo xam ne tey kër Maam Waalo lañu daan fanaan di fa lekk di leen naan di fa naan te tey Maam Waalo am na problème te kay kenn jegew ko Sénégal nañuy indi arrière cassette yi nañuy xool lu baax Maam Waalo bu doon may boppam doom yu baax kon tey ay doomam dañ leen di sukkal di leen raamal doom da ngay jur rek doo xam bu baax ngay jur doo xam bu bon ngay jur doo xam bu bonadi ngay jur waaye dañuy sant yàlla di julli ci yonent bi tey ñaan yàlla sunu borom sunu waay Daawda yi ñu yàlla bàyyil sunu doom yi yàlla nañu baax man duma fëgg sama dënn sama càkk yëngu ma ne sama doom ñoo gën ci àdduna déedéet ndax màggaguñu xaw ma lu ñuy doon ëllëg nit da ngay jël say doom yar tee leen tette leen def leen ni ngeen war a def li war ci ñoom ñëpp nga def leen ni ngeen war a def li war ci ñoom ñëpp nga def ko ñu judd am àndandoo yu bon topp àndandoo yu bon topp waxamaane yu bon topp waxin yu bon boppon ay doomam rayuñu nit yëfu jeunesse moo leen topp yëfu jeunesse moo leen topp te maa ngi ñaan képp koo xam ne doomi Maam Waalo mës na la def lu la naqari nga baal ko ngir jëmmi ndayam ji toog Maam Waalo sonn na soxla na ku ko dimbali bokk maa ngi Maam Waalo dara waaye damaa xool li muy sentir ma doon nday dagg jumbax ci sama jumbax damaa dagg jumbax ci sama jumbax ndax doom tey bu dee juddu ñaari jumbax lay doon ak raccord tàqale tippet lay doon kon tey bu ñu taxawee Maam Waalo taxaw am naqar ñun sénégalais war nañ koo jàppale Maam Baalo jaayu dara mu jar Maam Waalo soxla na ku ko dimbali Maam Waalo soxla na ku ko jàppale Maam Waalo soxla na koo xam ne tey mi ngi ci wetam ndax li ko dal dafa metti ñetti doom la ko yàlla may doomam ju jigéen ji xam ngeen li muy dooni ëllëg mën naa dem bay faj buumu gàcce yi doomam ju jigéen tële maa bi mais toog ci wetam mën naa dem bay faj buumu gàcce yi waa mbaa bu boobaa du ngeen fa dem yéen ñi gën a ma jege Maam Waalo mbaa doo ko de sa yaay ju baax ja ndax fii la Maam Waalo soxla ku ko dimbali te kenn dimbaliw ko Maam Waalo amul ku koy dimbali man waxuma pour xas kenn waxuma pour wax kenn wax ju ñaaw waaye dama ko yërëm te yàlla rekk tax te dégg commentaire yi lu ñaaw liñ koy commentaire Maam Waalo ni ko yàlla bindee kenn mënu ci dara daa bëgg àdduna day xëy maquillage di jooy maquillage Maam Waalo sax bu dee dem dëj day maquillage bu dee dem màggal day maquillage Maam Waalo bu dee dem armée day maquillage loolu la ko yàlla bindee kenn mënu ci dara Maam Waalo bis bu amee lu ko naqari ci la gën a mën a defaru noonu la ko yàlla bindee kon yéen ñi koy commentaire lu négatif yéen a ngi koy gaañ ndax doomam dafa mën a liir te man bu doon man maay maa abi duma liiralati sama yaay
Maam Waalo boo leen ko liiralee commentaire mu jooy ba kekku sa doomu bandi yi nga am ay waay bàyyi leen xaste man samay doom xam naa lu ñu war a doon ëllëg yàlla nañ doon ku baax dangay yar rek jubbanti yàlla mooy dogal yàlla mooy seet la ko neex mu def ca nit ka la ko saf kon yàlla nañu yàlla xiir ci lu baax kenn bu mu fëgg dënnam cakkam yëngu ne sama doom a gën nit a ngi yor doomam mu nekk ci biir këram di julli di woor di jàpp di wax lu baax di def lu baax est-ce que xam ngeen ni bu génnee toj dëkk bi est-ce que xam nañ li muy def ci suuf est-ce que xam nañ la muy wax ci suuf est-ce que xam nañ la muy tëgg nit a ngi yor doom mu doon bandi doon agresseur yor paaka di wër di taxawaalu waaye boo ubbee xol ba moo gën kay jullee ka woor ndax chaque jour waaraatekat yi wax ko kon nanu arrêté yéen a ngi rey Maam Waalo dundam gii barke Seydina Muhammad deewa ko gën bëggatul dara ci àddunaam Maam Waalo lekkul Maam Waalo naanul Maam Waalo deful dara ñun Sénégal dañuy fekk góom boo xam ne dañ ko xolli yaa ngi dégg def ci war koo faj nga gis ko jóge fële yor asibam rek di sotti ci góomu jàmbur mu yuuxu ba dee nañu arrêté loolu nañu seet lu rafet nit di nga dëkk ak moom sax ay doomam bon yàlla moo ko may Maam Waalo moo may boppam doomam yàlla moo ko may doom yi ba pare yàlla moo sàq ay doomam yàlla moo dogal ay doomam mel noonu kenn mënu ci dara xale yëpp la ci réew mi ku ne am na looy nëbb looy def te bëggoo ku la ko xamal maa génnay wax ku ne am na looy nëbb loo xam ne tey yàlla mi ñu sàq moo am suturaay boppam yàlla bu doon xaawi sutura barke Seydina Muhammad réew mi kenn dootu fi xaj waaye yàlla mi am sutura di suturaal doomu aadama yi yéen ngeen ne du ngeen suturaal seen nawle Sénégal mooy pays boo xam ne duñu suturaal seen nawle ah su ma jógee ci loolu damay ñëw ci doomu Maam Waalo yi yéen de barke Seydina Muhammad seen ndey bu deewee di ngeen am gàcce su ngeen reyee seen ndey gii di ngeen am gàcce allaaxira ak yommal xiyaam seen ndey dafa am nawle seen yaay dafa am nawle man ñaar yëpp laay wax su ma waxee ci sénégalais yi ba wax ci Maam Waalo ay doomam commentaire damay wax ci ay doomam seen yaay nit ku baax la seen yaay nit ku xolam rafet la dimbali leen seen yaay ji te yàlla rekk tax xaw ma yéen a may dégg xaw ma déggoo leen ma waaye dimbali leen seen yaay ji te yàlla rekk tax yéen a tax ñuy xas seen yaay yéen a tax ñuy wax ju ñaaw seen yaay doom day fomp rongañu ndeyam doom day yor ndey ju bon yaay jay wër di màndi yaay jay wër di taxawaalu yaay jay wër di def naka sudul noonu doom ja xam ko sàng ndeyam maraana sutura doom day am ndeyam joo xam ne ndey ju bon la ndey joo xam ne day wër di taxawaalu ndey joo xam ne day wër di dox ndey joo xam ne baaxul guddi baaxul bëccëg doom jël malaangal sutura sàng ko ndeyam fii lu nit bu doon lu ndey joo xam ne day wër di taxawaalu ndey joo xam ne day wër di dox ndey joo xam ne baaxul guddi baaxul bëccëg doom jël malaangal sutura sàng ko ndeyam fii lu nit bu doon lu nit xamal nit ku wax ko wala tey lu nit di dund wax ko kon tey àdduna xeeb la kon dimbali leen seen ndey ji seen yaay ji sonn na seen yaay ji yéen a tax ñu xas ko Maam Waalo wax ju ñaaw ju ne lay dégg Maam Waalo lu ne lañ koy wax parce que xam nga lu tax tey ay doomam ñoo koy waral ku xas Maam Waalo tey ci doomam nga koy jaarale sa doomu bandi yi sa doomu woyu yi sa doom yi nga xam ne ñoo seen benn tànk prison seen benn tànk marché njaareem seen benn tànk agresseur seen benn tànk dafa ñaaw yàlla na leen yàlla génne ci situation yi ngeen ne waaye boo leen ci génnee yàlla ngeen am xolub muñ lépp loo leen jàpp ngeen bàyyi ko te tee seen ndey ji xam ni sonn na waaw ma ne ko waaw barke Seydina Muhammad xale yëpp a ngi demande ñoom Fanta Mbuba ñëpp a ngi demande dañoo ari xale yëpp a jooy ba wadd ñëpp a jooy ñëpp a jooy ba wadd ñëpp a jooy maam ñëpp a jooy ba wadd